dikkati na ak lu mën a am Bassirou ngay accélérer la cadence Sud Quotidien di ma xamal ne moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga ca yitteye fi mu ne du yàgg dara am ndaje dina am ci réewum Sénégal lépp jëm nag ci yeesal di réforme institution yi turbine yéen kaay naan kon waaye fi mu ne jafe-jafe sénégalais yi day mi ngi manger se soigner se loger yéen kaay ib day média bi naan kon jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi xaar te di xaar ay saafara dëgg moom moo di wàllug likk gi réew mi lekk ñu ba suur mooy wàllug naan gi naanuñu ba mandi mooy paju gi wéruñu mooy dëkk gi location cher na turbine naan maan fi mu ne ci réewum Sénégal ndekki ak reer moom daanaka luxe la fa suñu taaba ba am añ doy na bari na ci kër yoo xam ne taqale daal te taqale gi ngir mu taqaloo jafe-jafe la laaj ga samp moom moo di ba Sénégal doonee Sénégal ak tey lan jagleel budget bi mu bari lool fan lañ koy dugal góorgóorlu nag ñu daal di koy génne ci citoyen sénégalais boo xam ne am na droit am parcelle boo xam ne da koy dëkkee nice fi mu ne nag loxo ci poche am lu bari moo lay taxa am parcelle lu ko mooy ma ni la doo dëkk soo feexul yoroo moom sab am kër danga koy dégg rek bés bi le jour naan kon waxtu woowu ña nga xam ne féex nañ ba noppi ñoo jëlaat am amu askan wi kay di ko séddoo yéeni kaay bi naan man def naa enquête ca nouvelle ville de Thiès bi la fa am ma ni la moo raw fuuf la am Mbour 4 banqal say baaraam dañoo jël suuf sa saax-saaxee ko caxatee ko séddoo ko ñoo am fit kay yéeni kaay bi naan maan lan ca am autorité yu jot a jaar ci réewum Sénégal nañu séddoo suufuk nouvelle ville de Thiès bi day ñaaw na moom Idrissa Seck am na fa fukki hectare ak ñett loolee nag merloo na président Diomaye ba maar day taali ci ay tàng moom président Diomaye kaas na ko fi kaasati France idi daal ma nga nguufaan ci fukki hectare am ak ñett du moom kese da yéeni kaay bi naan man bar na ci personnalité yoo xam ne am nañ ca suuf soosee jàppal Papa Diop am na ca Youssou Ndour am na ca Cheikh Omar Anne am na ca Arona Dia am na ca Daouda Dia am na ca Kalidou Wague am na ca Ami Ndiaye ñibbi am na ca Antoine Diome am na ca yéeni kaay bi naan man am gii lépp jaar nag ci direction générale bu urbanisme waaye tam direction bu domaine ca Mbour 4 moom ay délégué de quartier ay communicateur traditionnel ay taskatu xibaar société civile ay kilifa diine pàccoo daal ci gàttal moom président Macky Sall doonoon ab distributeur automatique bu parcelle ku xeef mu daggal la libération yéeni kaay naan kon yemunu ci daggante ay parcelle yemunu ci séddoo suufu Sénégal alalu kaskan wi séddoo nañ ko di lu ëpp juróomi milliards maanaam ci gàttal juróomi milliards yu toftal ñaari téeméer ñaar fukk ak ñeent ci ay millions nee na may te loolee ay subvention la yoo xam ne agence bu couverture maladie universelle moo ko versé ay organisation mutualiste ci faju gi nga xam ne ñenn ñi faju nañ ko diggante 2017 jàpp 2019 booba laas yéene kaay naan man parti démocratique sénégalais ma nga ca yoonu dekki wala ci élection législative yi nga xam ne fa lañ jëm Karim Meïssa Wade la ñu bëgg riig ci liste yi le quotidien naan kon boobu APR it ña ngay dajaloo di booloo waaye président Macky Sall nag ma nga nguufaan ci partiem gannaaw dàkk moom président Macky Sall yónnee na ab délégation ca Kaffrine te yónnee ab bataaxal ay militant am naan leen nanu boole ni takkub sexaw waaye tam nanu tàmbaliwaat liggéey bi ca base ba le point ci naan maan coow li moom moo di diggante président Macky Sall ak Amadou Ba ndax neexoo nañu ndax Sall nag dafa mel ni kuy dëkk élégance républicaine ci APR la nguufaat ne ko nii ne ko maa la moom kaay toog sama wet Amadou Ba mi nekk nag logique chef d'opposition bi ñu mel ni ko écarté moom président Macky Sall woo ay militant am téléphone diggante Tamba ak Kaffrine fu muy dem yónni ay nitam te ñooñee ñooy état major am diggante Abdoulaye Daouda Diallo ak Amadou Mame Diop Sidiki Kaba ak Aliou Sow Mansour Faye ak Farba Ngom waaye tam Aliou Dembourou Sow le quotidien naan man bal tàkkul sagar xeeñul Sall ngi ñëwaat ndànk-ndànk lee fa yéene kaay naan kon Pastef it ma nga yaatal géew bi fas yéene ni faax ci nguur gi nara liggéey kay Ousmane Sonko naan ay militant Pastef gëm nañ ni yéen wi diis na waaye daan ci génn ndax bëgg-bëgg ak yéene gi nga xam ne am nañ ko ci Sénégal waaye tam yaakaar wi nga xam ne foor na jëm ci ñun te waruñu koo tas Sonko nga naan leen dees na def tournée africaine ndax nag Afrique ci boppam ñoo bëgg Pastef kon li ñu ràngoo ba heure bii mu jig ñu duñ ko bàyyi ay panafricaniste dëgg lañu Pastef nag war a def tournée Guinée Conakry war a def tournée ca Mali ak Burkina Faso waaye tam war a def tournée ca Niger war a dalal ci Ndakaaru jël Diop Sangomar France insoumise gi nga xam ne Jean-Luc Mélenchon moo ko jiite Le Soleil yéene kaay naan kon président de la République keroog ca sommet ba am ca Banjul dafa ñaabari takkam ndigam doon koo xam ni mooy xeexal Palestine ma nga toog ca sommet OCI ba janoog chef d'état ya naan leen lu ngeen mënti waxi te waxu leen lu diis lii nga xam ne ñu ngi koy teg Palestine ñaaw lool salte ci àdduna wërngal këpp waxu leen leneen l'info naan kon boobu Anta Babacar Ngom ma ngay kaasal soxna yi Anta Babacar naan soxna yi nga xam ne ñoo taxaw naan bariwul ay soxna yu ñu tabb wala yi di kaasal soxna yi Anta naan dara ñaari loxoy takk tubay te mooy takk sër soxna yi ci boppam ñoo war a xeex dëggal seen bopp waruñu xaar benn yoon ay nomination ba ñu ne góor baax na jigéen baax na la soxna waroon xool boppam te jéem a demal boppam mi tribune yéen a kaay jox kàddu Ibrahima Sissoko directeur bu passation des marchés ca Prodac Ibrahima naan
amul benn faute de gestion boo xam ne wala it ay tappale ak détournement gun gis ci biir rapport Cour des comptes jëm ci Prodac Ibrahima naan diggante moom Mamina Daffé ak Pape Malick Ndour amul kon ca joxoñ baaraam ak tuuma la ñu leen wax kay mooy ndàmpaay yi ñu gën ko yaatal ci yeneen directeurs yi nga xam ne ñi ngi amal rôle bu essentiel ci yenn ci pàcc Prodac yi lii képp kott moo am ci gile rapport waaye tam am ci joyante gi nga xam ne wax nañ leen ko l'observateur naan fi réew mi tollu mu ngi ñaari xale yu góor kenn ki am fukkeet ak ñaar keneen ki am fukkeet ak juróom ñoo sàkku beneen xale bu jigéen bu am fukkeet ak benn laas naan kon génn mur daal di daanu ca Saint-Louis ñaari xale yu jigéen ñàkk ci seenug bakkan le quotidien naan kon ak lu mën a amit bu leen fàtte ni Eumeu Sène mooy maire bu yees bu Guédiawaye niki démb daan na Sa Thiès ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm